Serigne Fallou tey la neexaay bi démb de tey la ratax tey la wéttaliku tey la tem-temi démb dafa ñagasoon dafa wexoon dafa tàngoon dafa wéetoon mooy sëñ Fallou Dieng mi nga xam ne day wër di yor suba ngoon projet Touba ca kanam yi di dugg ci kër yi yëpp yéen ñëpp xam ngeen ko waaw liggéey bi renam ci Touba ca kanam mi ngi toll ci 8,274,000 di wax ne moom mooy lan da la Touba ca kanam sëñ Fallou Dieng mi amila bologi Touba ci kanam yi versé na 9,90,000 juróom-ñeenti millions yu tegal junni ak juróom-ñetti téeméer. sëñ Fallou Dieng mi ngi gàddu muus indi juróom-ñetti millions sëñ Fallou Dieng balaa ñu ñëpp da kenn ko jox 1000 francs am 100 000 francs ngi nii nañ dagg 1000 francs ci rajo bi ku bëgg sa biir ñu ràññee ko suñ tuwaa di ma si biir dagg dëgg rajo am tàmbali. ndaw a ngi nii lu jàmbaare lool bëgg am réewam bëgg dëkkam bëgg sëriñam di sëriñ Touba ndaw li mi ngi wuyoo sëriñ Fallou Dieng di jàmbaar joo xam ni xëyam ak ngontam yépp ci Touba ca kanam la ko jëmale lépp lu mu am indiwaat ko ci liggéeyu sëriñ Touba bi moom nag ba mu nekkee ci Touba ca kanam ak léegi-léegi mu yàgg waaye nag at mu jot mu jël raw gàddu gi ci gone yi Touba yi xam ngeen ni 2022 6 mois rek la liggéey ci Touba ci kanam di jël ay kartam di ko jox waa ñi nekk ci place yi ñi ne ci kër yi ñiy liggéey di leen ko jox juróom benn weer mu encaissé 3 millions ñetti millions CFA loolu itam Touba ca kanam ñoo ko seede génnee xët wi leeral ko ne sëñ Fallou Dieng mi ngeen doon jox seeni ñaari téeméer ci 2022 bi juróom benn weer yi mu ci liggéey am na ci ñetti millions yu teg ñuy doxalaat ba agsi ci 2023 sëriñ Fallou Dieng jëlaat raw gàddu gi 2023 am na 8 millions maanaam juróom-ñetti millions ak yu teg juróom-ñetti millions ak yu teg weccet loolu itam waa Touba ca kanam ñoo génneewaat xët woowu toogaat ci penc ñëpp di leen seetaan ñu ne ndaw li ñuy wax sëñ Fallou Dieng day ñaari téeméer yi ngeen ko doon jox dajale na ko ba mat juróom-ñetti millions ci at mi moo nekk nii kon sëñ Fallou jàmbaar la 2024 bii ñu génn nag sëriñ Fallou Dieng jëlaat raw gàddu gi 9,90,000 moom la versé Touba ca kanam juróom-ñeenti millions ak fukki junni ak juróom-ñett kon ndaw lu mel nii dafa jar a wane ndaw lu mel nii dafa jar a fésal Touba ñu baax rek ñoo fi am Touba lu baax rek moo fi am Touba ay gone yu bëgg lu baax rek ñoo fi ne sëñ Fallou Dieng nii nag mi ngi soññaat gone yu Touba yi ndax lii ab soññ la bari waa na nag koo xam ni ci commentaire yi da ngay laaj ba xam moom pourcentage ñaata la ci am bari na ci commentaire yi ñuy laaj ba xam moom ndax dañ koy fay wala déet waaye sëñ Fallou maa ngi lay xamal ni fay yàlla moo gën fay kum mën a doon ajrul lazi maa indahu la yanfadu ajrun kasirun ma atarahu nafadu boobu fay amul yamukaay amul awma fu ma ko def amul doy na déedéet yàlla bu lay fay jaarale ko ci sëñ Touba da lay fay nga jóge fi muy fay say doom jóge fi ñuy fay say sët xam ngeen ni sëriñ Touba yàlla fay na ko waaye bi fi sëriñ bi jugee ay doomam ne fi barke ba daa rogalaat ci ay doomam tey bi fi ay doomam jugee ay sëtam ne fi barke baa ngi ci sët yi ba tey te barke boobu du fi jug ba àdduna tukki kon sëñ Fallou doxalal wëyal te bul geestu incha allahu taala yàlla may la ndam may la yiw may la barke ci li nga nekk nañu fesal mbaaxuk sëñ Fallou gi wane ko partage ko àdduna bépp man cee jot sëriñ Fallou Dieng ndaw la lu nekk Touba yor ay carte bolok Touba ca kanam di wër ci kër yi di wër ci place yi di leen laaj ñaar téeméer waaye liñ koy laaj yëpp ñenn ñaa ngi naan ndax mi ngi koy versé ñenn ñaa ngi naan mbaa lekkul xaalis bi léeg-léeg mu laaj nit sax nit tayel bañ koo jox ndax jàpp ni ci poosam la jëm waaye nag versement yaa ngi noonu 2022 2023 2024 lépp versement yi leer na nañ wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit mbokk talibé ñu nuyuwaat baax baax den siyaar yéen wax ne Touba ca kanam Fallou Dieng agent Touba ca kanam ma wax ak yéen lu ñu fàttali ne weewu dee na waaw ñu war dagg nañu dagg waaw weewu dee na Touba ca kanam nañu dagg weewu dee na ñu wuy si Touba ca kanam Touba ngi soxlay fajukaay soxla na it ay jàngukaay soxla na ndox mu neex sa doy lii jëme Touba ca kanam Touba ngi soxla ay retour soxla na leer bu yaatu teel lii mooy yitteem nañ ko amal ngir jëme Touba ca kanam Touba ngi soxla ay goudron